la Ousmane Touré dëkk Ndiéyène bokk commune de Mbar ma bourse bi wax dëgg yàlla heure bu mu ñëw baax na am nañu ko waa àll bi am nañu ko soxla lool tey def am na ñoo xam ne tey bu ñu añee duñu reer kon Diomaye ak Sonko ñoom li ñu taxawa si taxawaay bi ñu taxaw rafet na te nañ si gaaw nag ku ci war a jot na ci jot am na ñoo xam ne amoon nañ bourse am na calmant te ñooñu ba léegi jotuñu mais nañ leen dimbaleel bourse boobu nekk loo xam ne lu ñëw ci askan bi baax na ci ñoom trop. waaw li ngeen wax gëstu boobu lu rafet la ndaxte am na ñu koy joxoon te yelloo wuñ ko waaye nag fi mu toll niñ ko liggéey nii rafet na lool képp ko nga xam ne kayitam ñëw na nañ ko ko jox képp ko nga xam ne rek au chef du village tam dugal na ko nañ nag génne ñu jox ko ndaxte waa àll bi soxla nañ ko trop sonn nañ. kam dama wax ne léegi daal fi mu nekk nii bourse village jot nañ ko man maa nga tudd Ngathie Faye dëkk Ndiéyène arrondissement Colobane département Gounass commune Mbar léegi bourse bi fiñ ko jotee baax na ñun lool sax ndax fi mu nekk nii jaaxle woon nañu ndox bu ñu demee ci maanaam mois de septembre jot xaale bu toll noonu gërëm yàlla dong ngay def ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko joxe. maa ngi ànd ak ku ñu wax Ousmane Touré ak Diegane Bakhoum ak Souley Youm ak Mbissane Touré ak Modou Gakou ak Mame Khass Faye ak Adama Ndiaye. waaw ñun dañoo toog rek ba message bi génn suñuy téléphone waaw. léegi nag ñu ne la léegi daal nañ ko seeti ba ko ñu dem ngin ngi réew mënuñu jot ñu ne dañ jënd Kaolack waaw. même bu fekkee ne dañ ko kii ba pare ko yóbbu ci commune yi kon mu gën a yóbbu ndax commune Mbar moo nu gën a jege Kaolack. léegi ñoom ñooñu nga xam ne moo jiite Diomaye moomu ak Sonko ak ministère yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ak ñi nga xam ne daal ñoo yor ndimbal gi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm yàlla na yàgg ci réew mi. te fi mu nekk nii réew mi jig nañ ñu jig ñu jàppale nit yi ndax gis na li ñu ñu tàng coow lu ne nag waaye ñun waxuñu dara ñoom daal ñoo fi ne tey bay la ñoom la ñu ñaanal ñu seen garaat yoo gën a yokk